waa ji nee na ndaw la bëgg a xam nu mu mel. luy ndaw parce que waa ji le problème am mooy li tax mu poser question boobu. takk na jabaram. jot na si jabar ji. fekk nañu. ba mu am satisfaction. waaye dafa toog ak ay gaawam. na si mariage ba. ñoom ñi mu dendeel xamuñu ne kii mooy takk jabar. nee na ñuy wax naan waaw kii moom ku ko takk xanaa xamu ne kii moom kii mu takk bien public la. ay waaj leen. ku nekk am na ci wàllam. nit ñi dañoo war a ba wax. naan keneen ki naan kan mooy kii la diw daan andi kër ga chaque jour di si néeg ba. ay léegi moom mu ne moom xanaa kon moom jabar ji mu takk nii ba yegg ci moom ba am ci mbégte xanaa du moom la ñuy wax fee. ay wax. ndax bu fekkee moom jiitu nañ sa. ci wax. kon la ca des. ci wax. waa ji daal fu mu nekk mu samp laaj mu ne man li ma bëgg a xam mooy ndaw lu muy mel. ci lii. sawaay man yàgg nga ma woo te daa am wax yoo xam ne du waxu téléphone ndax jamono toll na foo xam ne man moom lu bëree bëri wóoluwuma ko par téléphone moo tax tey manoon la defal la tout ba ñu gisante comme yaa ngi nii nag tungu ni du teew ñuy nataal lan moo nekk problème bi. waaw problème bi moom benn affaire bu ma choqué la mooy dama doon def sama benn réception ma invité sama benn copain. réception maanaam yow ak soxna si nga takk. waaw man ak soxna si ma takk maa ko doon defal réception ci réception bi may invité samay copain sama copain yi ma invité am na si sama copain boo xam ne nii moom dafa àndaale xaritam ñëw ci réception bi biñ ñëwee si réception bi ñoom ñaar moom copain bi mu àndal mu ngi fa dajeeg beneen copain kooku man xaw ma ko peut-être xam naa soxna si moo koy invité. maanaam sa xarit bi nga invité dafa àndaale ko xaritam indaale ko ci bés bi. waaw dafa àndaale ak benn xaritam àndaale ko kooku man sax xaw ma ko mais bi mu fa ñëwee mu ngi fa dajeeg beneen copain kooku peut-être xam naa soxna see ko invité quoi si li ma dégg seen i biir wax ñoom ñaar. léegi lan mooy problème bi exactement. waaw problème bi mooy ñoom dama leen a dégg ñuy waxtaan. kan ak kan. mooy sama copain bi ma invité ki mu àndal ak beneen gaayen boo xam ne nii xam naa soxna see ko invité si biir wax ñoom xamuñ ne man maay jëkkëru ndaw si ñoom si biir wax xamuñu ko. léegi bi ñu waxtaan si biir wax bi maa ngi koy dégg mu ne ko loo fiy def yow ku la fi invité. maanaam dañoo daje ci xew mi kenn ku ne amuk jaaxle ci sa morom ci lan nga fi wut ku la fi war a indi koo fi war a xam. effectivement léegi mu ne ko diw moom fi invité mu ne ko yow foo xamee diw mu ne ko diw mooy gelu diw. sa jabar la ko wax ni ko foo ko xamee mu ni ko moo nekkoon gelu diw. waaye moo nekkoon gelu diw. continue mu ne ko gelu diw mu ne ko waaw kii diw de kii la diw daan indi néeg ba rek di ko defaral. maanaam mooy sa jabar bi ngay def réception bi dafa am ñaar ñu fa daje te xamante mais yow invité woo leen kenn ki sa xarit la àndal keneen ki des da nga jortu ni sa jabar a ko invité ci ñoom ñuy waxtaan ñoom xamuñu la ci lañ waxtaane ci sa kanam ni diw moo doon doxaan diw mi te yàgg na ko iri exemple bu ma déggee mooy da ko daan tëddee. waaw wax na ci wax ji doy waar quoi. ngay dégg yow. waaw. loolu doy na waar léegi après yow lan moo nekk sa réaction bi nga déggee lu mel noonu. waaw bi ma déggee lu mel noonu man dama naroon dem sax ba mu yàgg ma ne xaaral ma toog rek taxaw déglu leen ndax li ma taxaw di leen déglu lépp ñoom xamuñ ne man maay jëkkëru ndaw si ba fii may wax ak yow nii. d'accord ñoom xamuñu ni yow yaay jëkkëru kiy def réception waaye ñoom xamuñu ni yow yaay jëkkëri ki ñuy jëw d'accord nga nekk ci lu toll ni xew dégg lu choquant lu mel noonu. waaw après dafa ma traumatisé dama jaxasoo xamatuma lu xew ba di saf. soxna si moom yëg na ni jortu nga lu mel noonu. bon ba fi may wax yow nii waxaguma ko yëgugu ko mais saa bu ma ko xoolee li ma si gën a métti mooy sama xel day dem ci wax jooju noonu. te xalaatoo itam ni mbirum yàq der la. waaw ñoom ñaar nag seen waxtaan bi ma ko déggee man xam naa ne beneen copain bi si sérieux la nekkoon da doon wax loolu si dëggam la nekkoon. d'accord ci sa biiri kàddu bi nga ma woowee sax yaakaar naa yaa ngi ma doon laaj mbirum njànq nu muy mel ba ma ni la mbir yooyu bàyyil mu sedd comme lii am na. waaw mbirum jànq moom dama ko xamul nag damay dégg ndaw rek mais man moom musuma ko xam. fi mu daanelee mooy laaj bi laata ñuy ñëw ci deuxième partie bi nee na mbirum ndaw moom xamul lan la moom day laajte loolu la bëgg a xam. moom day waxaat. parce que dina waxaat
parce que bi mu jotee si jabar ji. moom gis na fa nee na ndaw. xam naa ni mu géré. waaye nag comme te dafa gis ne moom commentaire yi gars yi def mooy jabar ji moom passe partout la ku nekk jël na sa wàllam laata mu koy takk. léegi nag mu ne kon moom li mu gis moom est-ce que loolu mooy ndaw wala déet. mbiri nag ak jàngat da cee am. te moom ci dundam moom mosut a ñam xorom. waaw xam naa masul ñam xorom. xam naa loolu. waaw masul ñam xorom xam naa dafa yaru ñaari jàngat moo di. yow ñëw nañ la invité nga. yemal ci invitation bi te dem ñibbi. yenn commentaires yi déplacé yi waru la ca. parce que seytaane bu waxul dëgg it yàq nam xel. te waa ji. de installé ñu ay doute ci bopp bi. waa ji ci bopp amul fulla. benn. deuxièmement est-ce que ñooñu ñëwuñu pour jéem ko teg di yàq xelam. parce que jël nañ ñamam. xam nga des fois ñu jël sa ñam. yow doo ca mën dara doo ca mën xeex doo ca mën xulu. mën ngaa créer benn alibi rek pour yàq xelu ko góor gi. beneen bi ci tegee jabar moom buñ koy takk ndaw da caa bokk wala bokku ca. du contrat bi de. waaw ndax waxtaanee ngeen ko woon ci début ba xaw ma. bu mu déglu. nit ku nekk am nga sa passé. waaw. nit ku ne am nga sa passé. ku jigéen ki am na passé am. ku góor ki am na passé am. leen rek moo fi nekk. nit ki booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci jour bi nga ànd ak moom di dem. boobu mooy passe bu bees. loolu mooy passe bu bees. loolu leen ci bind yéen la. ci page loolu leen ci bind yéen la. waaye la weesu. luñ ci mënta bind kooku sa yoon ba mu ci ne. la weesu sa yoon nekku ci. ndax nekku leen woon. waaw ku nekk am na jaar. na defaral xelam. ok na defaral xelam mi. jàpp ne moom moo jiitu ci soxnaam téye soxnaam. kese. gaa yooyu loolu ñu wax man damay faral di wax naan góor da nga war a mat góor loo seq ak jigéen ci biir nekk yow ak moom la woon ak yàlla mi leen ñetteel te gisu leen ko gis bu demee ba génn ci mbedd mi nag yéen ñaar am na ku ci waye bu dee ko jigéen ka moo génn toog ni diw mi seq nañ moom ak waye di la góor gi nga xam ni seq na ak jigéen la mu seq ak moom ci biir nekk gën di ko nettali ak waye di la bépp heure boo toogee góor ci jotaay ngeen toog di def jotaayu góor ka ca njëkk a wax ne diw mi kat mos naa seq ak moom boo ko ñemee dëgg ne ko yow doo jantal benn jantal benn du def dëgg la du góor ak ngaaka nga yambar def yambar koy def waaw ñàkk wóolu sa bopp wala ñàkk mel ni ku ndaw si romb nga naan diw xaw naa koo rek mel ni ku bëgg justifier yow góor nga wala yow jantal benn nga jaar nga ci xale bi loolu mooy lan man gaynde laa kenn du ko wax waaw et puis am na ci góor ñoo xam ni sax léeg-léeg dañuy topp jigéen ba mënatuñ ca dara fekk mënuñu sax am ci yow biisu nga romb ñu naan sama jàgg la woon kii xaw naa ko rey fekk yow reyoo kenn daw nga ba sonn yow la ñu rey ba nga bëgg a dee gisoo ko sax ñi may dogal daa am góor ñu mel noonu galo bi jotul màng danaan daa wex daa am góor ñu wayeeti